bu baax a baax ban cofeel nga amati gannaaw bi sëñ bi waxee yile kàddu. waaw ñun de sëñ bi moom yàlla dafa dogal ñun mbégteem rek la ñuy sàkk ndax nag Serigne Touba dafa amoon lu ne am ilimaan bu ne am buurul islam bu ne waaye nag moom Serigne Touba am ay jëfkat am ay jàngkat am ay xaafisul xuraan waaye moom Serigne Touba am nag ñu ko doon bégal nag ñun nag dañoo am cër ci Serigne bi ginnaaw bi mu nekkee suñu Serigne nekk suñu kilifa ñu def ko bàyyi def ko wasila ñun dañoo am cër ci moom cër bi ñu am ci moom mooy jàkkaarloog Serigne bi rek bégal ko te kàddoom yi mu seedee man yëg naa ni yokk naa ci màggal gi yokk gi ma yokk nag ci laa gëm ni Serigne Touba tànk tey gu ne dina tànk gàcceel tànku démbam daa firee ko tey ndax jàkkaarloog jëmm ju tedd ji nga xamante ni ku nekk bëgg na koo gis ku ne bëgg naa janoog moom ndax ci moom la ñuy rawante mënuñu yéen day yéen a muy bégal yéenay sama soppe yéen laay wettalikoo loolu dafa doy rek ak sag nag waaw te loolu rek la ñuy sago te nag bés bi du bésu lu dul bésu mbégte bésu sant ndax Serigne Touba bi ñu koy jël si ku ne xam ne ni condition yi ñu jël see borom Touba ku fa nekkoon di nga tal leneen lu dul bég ku fa nekkoon di nga tal leneen lu dul sant negam moom moo sant nag asamaan ñun ñu fekk li xéwal yi ñun xéwal yi lañu ànd ak sëñ bi de sëñ bi dañoo woo ci xéwal yi ñu koy jox ndax fekkewuñu natt yi moom rek a ko dund waaye xéwal yi la ñu woo ñu ànd ak moom santale ko boromam ci ginaar ba ci gëléem kon daal bég nañu waaw bég neen tey moom mënu woon ñàkk bañ a wax màggal gi moom fi ñu toll ni daa mel ni man wax dëgg yàlla nee naa gonjox man moom fi ñu toll ni jorobale naa waaw jeex na waaw génn ma woon nag waaye fi mu toll nii moom génn naa te dootuma dugg waaw bàyyi leen ma rek ma dugg ci tunnel bi waaw jaa ngeen jëf dégg naa waaw déedéet may ma rek tey lan nga yëg tey bi la sëñ bi ne macha allah su ma lay seetaan damay bég waaw xam nga loolu asalaamaaleykum kon mu nuyoowaat loolu sëñ bi yàgg na koo wax ndax am na benn théâtre bu ñu def da koo marqué fu ñu gisee bu doon 40 fois dina ma laaj loolu muy grève de faim fu ñu gisee mu ne ma sëñ Ngagne lu tax nga ànd ak Cheikh Seck ak Ngoury ngeen def grève de faim yow moment bu nekk yow nga rocce ko ne da ngay dem tuuri ndox ndekete yaa ngi yor ay banaana ak say ndox yi sedd di laal man ko sëñ bi mu ne ma man ko grève de faim du doole technique la xam nga dama ànd ak gars ñu def grève de faim mais dama ci boole technique parce que nit mënut a toog ñetti fan du lekk du naan su ma tàggoo comme ñoom ay dof lañu man ma dem ci ginnaaw am lu ma laal di kaa toog kon ne sama grève de faim mais loolu daf koy reetaan ba mar day taal ke nga xam ni loolu lépp jàmm la xeewal kese la parce que kilifa tamit dañuy toog rek lu ëpp comme ni ma koy faral di waxee te nit ñi duñ ko mun a xam ay kilifa diine lañ mais dañuy stressé parce que kilifa diine bi boo xëyee suba ñu ne ko sa mbokku taalibe sàngam gaañu na sa mbokku taalibe sàngam dañ koy ngénte sa mbokku taalibe sàngam dañ koy takk c'est-à-dire ci ay programme yi nekk suñu borom dimbaliwul tuuti maanaam des fois ñu mën a détente wu rek du baax ci ñoom parce que tey borom xam-xam dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax amoon na ñaari nit yoo xam ne yàlla daf leen bindoon ñu nekk ay comédien neex mais fu musaan stressé ba toog su musaan a gis ñuy ñëw rek bu leen gisee rek te egseeguñ ci moom sax day reetaan ndax ni leen yàlla bindee woon kon nga xam ne loolu képp ku nekk ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom dina la jagleel loolu moom nag li mu am Mbàkke moom rek moo ko am waaw artistes yëpp dañ koo sopp bëgg ba ko way sax way ko mais ñun moom dafa nekkaat beneen mbir ndax ñun ay artistes comédiens lañ mais biñ fi jógee léegi matul 15 jours biñ dikkee lim ñu njëkk a wax mooy mbaa yéen a nga préparé màggal bi ñu ko wax ñun suñu daal boo fa ñëwee fa ñu nekk ñun du ko mënee xëy dugg dañoo bañ ba dañuy garder fa ñu nekk su ñuy indil ndékki wala añ wala reer da ngay yaakaar ni ab sëriñ ab mbàkke moo fi nekk te loolu lépp ñun tolluñu noonu amuñu boobu martaba mais ci maanaam ci fonk nitam moom ak jox nit cëram ak xam doomu aadama ni mu toll ci yàlla à chaque fois boo déggee ci biir waxam mu wax rek da ngay dégg mu wax loolu waaw moo tax man ni ko jëwuñu la maanaam maqarimal axlaa bi ñu wax ci moom loolu suñu borom moo ko jagleel parce que moo feeñ ci digganteem ak jaamu yàlla yi kon ñun dañ koy ñaanal yàlla waaw yàlla may ko gudd fan bu ànd ak wér waaw ko nit ku tedd la ku baax la dafa am lu am solo nee na yéen lay dégg te gis nañu léegi téléfilm yu bëri da ciy xew yéen xam naa ne bokk nañ ci moo tax moom mu concentré wu ci di leen seen tey ban message ngay lancé ñi nga xamante ne dañuy jàdd yoon bara wax tegginawul ci téléfilm xam nga loolu man bokk naa ci ñi njëkk a taxaw di ko xeex parce que ñun dañoo jàng aar te bu ñu tëb rek di def parce que koo xam ne mën nga taxaw def carrière 30 ans ci biir réew mi ak biti réew fu nañ ko teg fa sa tànk te foo dem aar moo la fa yóbbu xam nga lan mooy aar
mën na am différence nag par rapport ak différence bi culture yi am parce que boo nee Sénégal ni Mali ni Guinée ni Nigéria suñu culture yi bokkul am na ñoom lu ñuy nangu te ñun duñ ko nangu fii kon ñun duñu roy feneen leneen ñun dañuy xool ci suñu ay magu réew li ñu samp li ñu tënkee Sénégal ni ñu ko tegee mag rak respecté mag doom respecté waajur seen nijaay nga genre noonu suñu concept tamit dafay war a tënk foofu que des fois da ngay gis gars yi ne la non dañoo bëgg a liggéey dañoo bëgg a jaay au niveau international mais nit ki booy jaay li nga am ngay jaay doo jaay yëfu jàmbur li ñu soxla ku ko bëgg nga seetaan ko exemple bi chaque jour dama koy joxe ci Youssou Ndour rarement nga dégg ko mu way nga dégg ci ay phrase ay français wala anglais olof lay way mais ñi ko jaral ñëpp tey dañuy jéem a xam Youssou Ndour li muy way ran la ba tey olof bi am foo xam ne sax àgg na fa ndax ñi bëgg a xam Youssou Ndour li muy wax lan la ba mu jaral leen ñu dem di ko gëstu ji tey dañuy xam lan mooy olof c'est comme tey Bob Marley ñaata fans la am ci adduna bi tey waxul français waxul olof anglais lay wax naka la def ba moom mu jar kon ñun bu ñuy jaay ñun tamit même chose li ñu am la ñuy jaay mooy que suñuy film suñuy concept film yi ñuy proposé ci biir Sénégal en même temps ci adduna bi yëpp war nañ fexe suñu ay valeurs ñun di ci génn parce que bu nee Sénégal sam bi ak ku ma benn kilifa bu mag daf ma ko wax barki démb boo xam ne ci dëkku naari la nekk nee na fu mu dem bu ko naari nuyoo lu ñu koy wax ne ko yow Sénégal nga dëkku Cheikh Amadou Bamba dëkku Cheikh Seydi El Hadji Malick dëkku maam Limamou Laye dëkku Cheikhul Islam après nee na da koy wax ci suñu film yi ñuy joué xam nga kon yooyu war nañ ci bàyyi xel mais nag problème bi fenn dong la nekk ñi nekk di liggéey bari na kenn ku nekk ni nga gisee sa liggéey pour li nga ciy am mais tamit dañoo war a dooleel beneen côté bi nga xamante ni xëy na ñoom am nañ gëm-gëm ni war nañoo def ay film yoo xamante ni film yu yéeg la film yoo xam ne ku ko seetaan xam ne lii am na dara mais te duñu xotti war ma mais boo xoolee li ñu gën a favoriser mooy yeneen yi parce que xëy na doo comprendre daal mais ñun am nañ bëgg-bëgg ak gëm-gëmu def film yoo xam ne film yu am niveau lay nekk te ku ko seetaan da ngay jox cër jox ñu respect parce que du ñu génn gaam te du ñu xottee war ma waaw bëgg nañ ñu accompagner ci loolu ci nga xamante ni ci foofu la ñu inspiré wu pour ñu dimbali leen vraiment xam naa ni jotaay bi mënut a yàgg borom kër niveau bi yëg na de waaw mais ñu ngi góorgóorlu niveau bi yëg na de merci beaucoup gars yi wallaay sa jërëjëf Mbacke sa mbég rek la ñuy sàkku Mbacke wallaay ndeysaan Mbacke loolu rek a ñuy bégal Mbacke jërëjëf Mbacke Mbacke yaa baax yàlla nga fi yàgg te wér Mbacke yàlla nga fi yàgg te wér koo ne xaw ma ni ma lay def ni mu la def a tax ñun dañ lay tiitaroo dañ lay sagoo ndax da nga noo sagal barki démb dama ne bu waaw sëñ bi ni mu mel rek lay mën a mel ndax bu ñu gisee day tax ñu gëmaat suñu bopp suñu gisee su waxtaan ñun buñ ñibbi lépp luñ doon liggéey benn nañ ko liggéey fukk te loolu bu amee Mbàkke yaa ko def ci ñun artistes yi réew mi yëpp ñoo lay sagoo du ñun dong ñun ñëpp nga sagal ñun ah kooku nag sëñ bi nekkate criminel la de nee naa ko na toog foofu nekkate criminel la neexul ba neexul daal tànn ko war a àndal dafa am solo wallaay ndeysaan waaye moom Serigne Touba ñu ko tànnal pomme de terre dafa xuloog ñam bi luñ jote dañoo jote ndax ñoom ñaar ñëpp ci suuf la ñuy jóge ñam bi ni ko maa la ëpp valeur pomme de terre ni ko maa la ëpp valeur xam nga nu leen séparé woo ñam bi jën lay àndal pomme de terre yàpp lay àndal pomme de terre mi ngi ci kilo 700 ñam bi xar fukk Mbacke yow la ñu àndal Mbacke jërëjëf yow rek la ñu àndal jërëjëf Mbacke yow rek la ñu àndal bu Mbacke waaw waaw neen la noppalu Mbacke daal li ma bëgg wax mooy suñu xol sedd na guy seddati na suñu xol seddati na maa la ko wax ndax dama ne woon fos foo gis fasa ko jur waaye ci naaru góor rek la fas di mënante te it yàkkamtu ku moo taxawar suñeel loo am mu jay lay tàmbaa kuus ku puudar tax rafet ba nga koy ndem boo ñàkkee ñu seetaan la waaye kuy xool ba ñu embauché la boo xam la ñu la jëli say kii jërëjëf Mbacke ñu Mbacke ñaanal jërëjëf Mbacke bi ñu guddee nag sëñ Xaadim ak Aliou ñoo ñu ñaanal bu baax Mbacke
waaw dégg nga sëñ bi lim la wax lii di ndigal la moom ba ko de dana nga bàyyi Ndeye Ndiaye bàyyi Ndeye Ndiaye bàyyi Ndeye Ndiaye bi kii la cuuj de moo ko cuuj mais sax ne Ndeye Ndiaye bi ko def baax ndax ni muy def sam papa ba kon daal bàyyi awa def ko noonu rek waaw moom daal sëñ bi bopp moom sa papa xamil ko naan ma sax xale la yëpp xale lay def man booba laa ci génn daal Ndeye Ndiaye la bëgg amiin ba na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi ñëwee mooy ñaan ñu ñëpp mbaa yaa baax yaa yaakaar jàmm ba lay jërëjëf sama caay bu ma ko dugalati nekkul ci poos sama caay bu ma ko denc nekkul ci poos Fadim jërëjëf sama gaay waaw siyaar nañ leen bàyyi ngeen jàmm waa gis ngeen ñu tey ñu ngi nii ci kër sëñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq ñun artistes ñu ñëw tey ziar ko lii nag c'est pas la première fois dañ fi ñëw màggal mais dañ fi ñëw bu dul màggal ndax koo ne xaw ma ni ma lay def ni mu la defa tax te dañoo wax ne foo fekk baax fekk la fa loo am bokk ak ñoom waaye sëñ bi Mbacké kenn ku ci nekk xam nga toogaay bi mu toog Touba ak li mu fiy liggéey ci jaamu yàlla yi ak taalibe yi kon nag ñi ngi sant yàlla bu baax ànd naag Bu Kunta ànd nañ ak aw ak yenn artistes yoo xam ne ñun ñëpp ñëw nañ sëñ bi dalal ñu ñaanal nañu yàlla kontaan nañ yàlla na yàgg. walaay maa la ko da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.